ok maa ngi sant bu baax di rafetlu jotaay bi ndax am na solo lool. donte xam naa bu gënoon a yaatu ci lay gën a ëpp solo sax. ci lay gën a neex laa bëgg a wax. waaye lu ci am solo rek mooy man damay bàyyiloo xel rek kii ne man maa ngi bokk ci kuréel gi nga xam ne wax dëgg. te bu ma sañoon ñu bari foofu la ñu ne mooy bu ñu gaaw a dàq bu ñu gaaw a saxal. mbir mi nañ ci tey tuuti rek. kenn ci ñun ñëpp bëgg nañoo am photo yi Sëñ Tuubaa. man fi ma nekk yaakaar naa fi la murid yëpp nekk mooy. photo Sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom la ñëpp xam. tey jii bu ñu amoon junni firnde yu ñuy wan ne du moom du wàññi dara ci suñu teg Sëñ Tuubaa. buñ xëyee suba ñu wan ne junni photo yoo xam ne yëpp wér na ne sëñ bii lay. du yokk dara ci fi ñu tegoon Sëñ Tuubaa. ndax suñ ko teg moom. day yokk waaye du wàññeeku incha allah. loolu murid yëpp foofu lañ ne. kon buñ ci amee logique boobu rek du ñu am jafe-jafe mu nekk ko wala mu bañ koo nekk. léegi mu des photo bi moom la wala du moom. am na benn nattuwaay daal boo xam ne ñu bari ci mbokk yi ñu ngi koy boole ci nattuwaay yi ñuy nattee photo bi ci ne moom la. bu ma sañoon ñu tey ci tuuti. te mooy yéeg-yéeg bi ñuy am nee nañ bu ñu gisee photo bi maanaam photo bi kuñ ne Sëñ Tuubaa la boo ko xoolee faaw sa li ñu wax xulul baatin day jéggi photo bi day dem ci Sëñ Tuubaa ma nga bëggoon yow. loolu mooy indi yéeg-yéeg bi. maanaam man mii rek nga xam ne ci ñi gën a xeebu laa bokk. danaa am na xeeti waxtaankat yoo xam mën naa leen a diglu mu leer ma ne li ñuy wax xam naa ne demeewut nii sax. te buñ koy wax mën naa dem ci àgg ci man ba sotti samay ronkoñ. ndax loolu te xam naa ne amut waaye Sëñ Tuubaa mi ma xam naa ne weesu na fii ñuy waxe sama xol loolu rek lay jàpp mooy tax ba dana neex si man. kon loolu mooy lan mooy mbir mi nañ ko jàngat ci xam-xam rek ñu bañ a gaaw a saxal bañ a gaaw a dàq. am na daal lenn lu ma bëgg a tirer attention mbooloo mi mooy texte Sëñ Modou Lamine bi moom. ñi ma déggoon ñu jaar fi ñëpp niñ ko firee ak ni texte bi firi wuute na. boobu mooy élément bu njëkk bi. ñaareel bi mooy texte Sëñ Modou Lamine bii li Sëñ Modou Lamine bind ci Irwaawu Nadim mi ngi ci page 195. loolu boo ko dëppalee ak li ci photo bi mënut a ànd sax mënuñoo ànd sax. léegi nag Sëñ Modou Lamine maa ngi wax ci nattuwaayu xam-xam waxuma Sëñ Modou Lamine mu nekk taalibe Sëñ Tuubaa ñun ñu ay taalibe Sëñ Tuubaa di ko fonk déedéet ci nattuwaayu xam-xam rek. Sëñ Modou Lamine boroom xam-xam la ku yëngu ci histoire la ku takkoo woon ak sëriñ bi la ku fekke événement bi muy nettali la. Sëñ Modou Lamine it ku miin bindam xam ne ku ñemee préciser la. boo demee fi mu ko bind bi muy wax bis bi sëñ bi di rëdd jumaa ji. daf ne ma nga ca Rabion Saani la woon guddi gi dibéer loo ci atum 1335 ne fàtte naa nag guddi ga lu mu tolloo ci weeram ne booba fàtte naa ko. bi muy wax nag bis bi ñu teg xeer bi ci la préciser wax bis bi ne altine la wax weer wi wax at mi ne yoor la. kon foofu am na ci lu ko leer. date boobu mu joxe nag le 9 avril lay tolloo am na mbokk mu ma dégg sànq mu wax ne li Irwa wax ak li dañoo tolloo déedéet. Irwa date bi mu wax mooy 27 ci Jumaada Saaniya ci atum 1336 loolu le 9 avril 1918 lay tolloo. dafa rawanteel 1 mois ak li ci mu ne ci photo yi. loolu élément yooyu noonu dañ koy dajale rek maanaam ba fi mu ne nii man saxaluma dàquma mais damaa bëgg rek ñu dugg ci ak xam-xam rek ba nga xam ne bu ëllëgee luñ saxal rek tey ëllëg duñ dem ba yàgg ñu di ko réccu. biir photo bi yiñ ci joxe ci ay élément bari na Sëñ Modou Lamine ñu jàll. am na ku ma dégg ci mbokk yi mu wax ne Sëñ Modou dafa wax ne sëñ bi daa wàcc fu dugg fu suufee Sëñ Modou Lamine waxul xofra waxul am pax waaye xofratul xubba la wax li mu wax dafa leer maanaam paxum xubba bi la wax loolu du lu yaatu lii fondement bi ne Sëñ Modou Lamine ni mu nettalee sëñ bi dafa wàcc dugg ci pax mi nekk fa ak sëñ Maxtaar Binta téyel ko ciment bi mu tibb sotti jàng comme noonu moo ko waxee noonu foofu noonu bokkut ak li ñu gis ci photo bi wax dëgg yàlla li ñu gis ci photo bi sëñ bi ki ñu jàpp ne mooy sëñ bi mu sëggee moom mbooloo ñëw bokk sëgg nekk foofu noonu loolu nag wuute na ak li nga xam ne seen bi ni ko Sëñ Modou Lamine ñu ko fekk nettalee Sëñ Modou Lamine bi mu noppi def ne summa tanaha wa salla rak'atayn yaakaar naa loolu moo nekk ci texte ba maanaam sëñ bi daal di beru ne nag julli ñaari rakk julli gi ñu gis ci photo bii ki doon julli mbooloo ñu nekk ci ginnaaw bi julli ma élément yooyu noonu bu ñuy comparé ñaari mbir yi maanaam version bi ci photo bi nga xam ne boobu day wax ak version bi ci Irwa nga xam ne boobu tamit day wax buñ bëggee xam ba xam ni ñuy xool ba dëppale leen dañuy muqaarana dañuy màndaxee ñaari mais buñ ko màndaxee wax dëgg yàlla dañuy gis ne mënee su leen a boole tee dañ ciy jàpp benn dàq bi ci des te bu Sëñ Modou Lamine wax dëgg yàlla dafa jàkkaarloog bee kon nag bu ñuy xool photo bi nañ ko xool ci angle boobu rek man daal li ma ci wax mooy bëgguma ñu gaaw a saxal bëgguma ñu gaaw a dàq nañ ci teey tuuti rek te jàngat ko njàngat mu xóot tamit xool ko ci angle yëpp xool ci jëmm ji xool ci photo yi xool ñu wër sëñ bi comparé bi li xam ci murid gi ndax élément yi ñuy soxla rek mooy photo yi dañoo wax ne ubbite bi ñu def xeer jumaa njaareem la
xeeru jumaa Njaaréem bi ñu koy teg nettali nañ ñu ko nañ comparé ñaar yooyu. dañoo wax ni Cheikhul Khadim radiyallahu anhu la sëñ bi ñi ko xam am na nuñ ko melale nañ méngale ñaar yooyu ba xam niroon ak benn léegi dañoo wax niñ ko doon defee nañ méngale loolu ak liñ ko nettali ñu xool ba xam loolu benn la wala du benn bu dul benn rek ñu xam ne faaw ñu jël ci benn faaw ñu dàq ci benn. léegi nag mu des tamit photo yi ñu jékki-jékki gis ko boobu tamit piste boobu sanad bi fi mu jaar ba dellu ci borom photo yi loolu tam mat naa gëstuwaale ñu gëstu bu wér parce que jamono jiñ toll it jamono mondialisation ay yëf yomb na ci daal ay pexe ki yëf-yëfaan loolu tam mën na ca bàyyi xel bu ko defee éléments yi suñu mat laa tudd tamit yu munta ñàkk la ku mel ne suñu Matar Binta yi nañ xool kan la war leen photo bi nañ bàyyi xel rek ci ne suñu Matar Binta ñu ngi gën a àdduna ci atum 1875 kon buñu accès 1918 war naa am ay ñeent fukki at ak ñett kon du xale am na ku ma gis ñu koy juñ ci photo bi kooku wax dëgg wute nag suñ Matar Binta ci ay at moom loolu suñu Matar Binta nañ bàyyi xel ci ne ba suñ bi nekkee Ceyeen Jolof sax moom la yabaloon mu dem joxe aw tur kenn ci ak njabootam monsieur Abdallah kon yooyu yëpp ay éléments la yoo xam ne dafa naa yu mat a bàyyi xel la nañ tey tuuti rek am na ku ma dégg sànq mu wax ne am na ñuy wax ne man sax loolu bokku ci samay nattuwaay waaye yaakaar naa soxna may ji la sama mbokk moom maa ngi koy ziare loolu moom soxna may maa ngi ci attiré attention ak mboolem ku ci ànd ak moom nañ ci tey tuuti muy li mu wax ne sëñ bi dafa am yu ko suñ borom mayoon yu mu bàyyi woon muy fanweer ak ñett ñu mujj may ko ci juróom mu nekk ñaar ko juróom-ñett déedéet safaan bi la tax la ak laj tax mooy ñaar ko juróom-ñett laj mooy fanweer ak ñett sëñ bi dafa jaayante woon ay mbir yoo xam ne da koo baax du ko def yooyu mu jaayante woon ñaar ko juróom-ñett la woon muy dem ba yàgg mu yokk ko def ko fanweer ak ñett fanweer ak ñett yi boo demee ci wird maaxuus bi xaatim sax mun ci tudd ñett yi am na feneen bu sëñ bi leeral fanweer ak ñett yi fukk ak juróom la woon ñu teg ci fukk tegaat ci ñett nii ak nii la demee ba yàgg mu ne law laa xawluhum sudurul asraari xuburul asraari la fassatu ba'da al ijmal loolu si jëpp ko si solo naa wéy rek maanaam waaw sëñ Mamor sëñ bi wax fanweer ak ñett ba yàgg mu def ko sëñ Mamor sax bi la ñaar ko juróom-ñett doon ba yàgg mu nekk fanweer ak ñett sëñ bi loolu nañ ci tey tuuti ndax dégg naa soxna may wax ko ba ne juróom yooyu ñu ko may waaw muy boot ay loxoom ca la bokk déedéet loolu moom saxul ci mbindum Cheikhul Khadim loolu nañ ci bàyyi xel